asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xayaakumullah kastu subahaat ci diine ak jamono. mu mel ni vidéo bi waa ji di topp nit ñi di leen laaj lan mooy lixlaas. ñu seetlu ni dafa tànn ay nit yoo xam ne laaj na leen waaye ba mu leen laajee maanaam amul ab tontu ci lan mooy lixlaas. ixlaas nag mën naa taxawee ci ñaari xaaj. bi ci njëkk muy bu fekkente ni aw saar la ci jublu muy suuratul ixlaas di saar wii di qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. saar woowu ixlaas la ko yàlla tudde suuratul ixlaas. su fekkente ne nag da cee jublu ci beneen fànn muy al ixlaas te mooy sellal mbir yi xam ne borom bi li mu wax ni wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu ddin xunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dalika diinul qayima. su fekkee ixlaas jooju la ci jublu te mooy sellalal borom bi tabaraka wa taala mbir yi nga xam ne moom santuñu ludul ñu jaamu ko moom borom bi tabaraka wa taala te sellalal ko diineem ci maanaam jaamu gi duñ ci dugal ay bokkaale duñ ci dugal ay biddaa. daganul ci ñun ñuy jaamu yàlla di ko bokkaale wala ñu koy jaamu di ko jaamoo ay biddaa. kon muxlisiina lahu diin diine ji dañ koy sellal ci kaw jaamu yàlla képp moom kase sellal ko diine ji bu baax a baax a baax a baax calam indi yem calam indi waaye jaamu gañ koy jaamu duñ ko wutal moroom maanaam duñ ni yàlla ak diw ndax jaamu gi ñuy jaamu yàlla yàlla rek moo ko yeyoo keneen amu ci palaas. ndax borom bi waxoon na wa anna haadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fa abudun. da ngeen xam ni seen xeet wi wenn xeet képp la man maay seen boroom sun boroom bokkul ci xeet wi ndax moonu moom. kon ñun askanu doomu aadama wenn xeet lan benn yonent la ñu yàlla yónnee muy yonent bi mujj di suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam doonte yónnee na yeneeni yonent yu bari waaye ñun xeet wu mujj wii yonent bi ñu yàlla yónnee mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. buñ boolee doomu aadama yépp nag maam aadama ba ci ki mujj judd am nañ ay yonent yu bari yu fi jaar. kon yonent yëpp la ñu ànd gëm waaye suñ xeet wu mujj wi kat sunu yonent bi mujjee wàcc ci ñun mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yonent boobu nag jaaduwul benn yoon lam indi ñu di ko sàgganee maanaa di ca dugal ay biddaa ak yeneeni mbir yoo xam ne jógewul ci moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. kon ixlaas mooy loolu. mooy nga jaamu yàlla ci diineem ji bul dugal biddaa bul dugal bokkaale. la ngay jaamoo yàlla na doon la wér muy alquranul karim sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bul bokkaale yàlla ca la ngay jaamu bul wutal yàlla moroom bul jaamu leneen. li ngay def na yàlla rekk tabaraka wa taala tax ndax la nga koy defal moom dong nga ko yayoo ndax moom dong nga yayoo ñu jaamu ko amul keneen ku am maqaama yi ñu di la jaamu. la nga koy jaamoo yi tamit nag na nekk lam wàcce ci yow muy diine ji lislaam. lislaam kat mooy li yàlla tànn ni jaar leen ci yoonu lislaam. su fekkente ne yow da nga fee bàyyi lislaam di jël ay mbir yoo xam ne du lislaam moo xam ay wax la ju benn waay wax wala ay jëf yu jenn waay jëf wala place ba yàlla waroon a am ci yow nga dem jox ko benn doomu aadama ab jaam ni yow wala place ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam waroon a am ci yow nga dem jox ko beneen ab jaam ku yàlla yónniwul tànn ko jël sa lépp wékk ko di ko topp loolee kat dana waral nga dem ba tàbbi ci kéefër te doo ko yëg. looloo waral bu ngeen seetloo waa ji ak vidéo bi
muy jéem a laaj ci xew-xew biddaa yi nga xam ne day xew ay nit yoo xam ne yu fasantikoo lan bokkuñu ay milliers yuñ taxaw mu leen di laaj lan mooy ixlaas waaye nga gis ni mënuñu koo tontu gravité bi mënuñu koo tontu waaye dañuy wëlbati wax ji ñoom yóbbu ko ci waajoo xam ne kenn laaju leen ko ndax waaji dañuy leen lan mooy ixlaas kenn ku ci nekk ixlaas ñaari tontu rek nga ci waroon am mooy xam nga lan mooy ixlaas nga tontu ko xamoo ko nga ne ah man de xaw ma luy ixlaas mu jeex waaye doo tontu laaj biñ la laaj mais da ngay wëlbatiku jël waajoo xam ne yoonam nekkul ci wax ji koo xam ne faatu na bu yàgg nga daal di koy bëgg indi ci wax ji daal ni ñun diwañu moom wala diway sunu lépp wala diw lan yaakaar wala diw nangam te fekk yow kenn laaju la diw yow l'ixlaas rek lañ la laaj lan mooy ixlaas tontu bi mooy ixlaas xam naa ko mooy jaamu yàlla tabaaraka wa taala te wéetal ko jaamu yàlla ci sunna bañ cee boole benn biddaa sellalal yàlla mbir yi li ngay def nga def ko te yàlla rek tax xalaas mu jeex wala bu ci jubloo aw saar nga ne ko suuratul ixlaas ca alquran mooy qul huwa allahu ahad mu jeex mais yow doo tontu mais da ngay wëlbatiku bëgg a jël koo xane kenn laaju la ay mbiram nga bëgg koo imposer nit ñi naan waaw ñun diwee sunu lii ñun diw lañ yaakaar ñun diw nangam ñun diw lañ jox suñu lépp ak ñun nangam fekk kenn laaju la loolu jafe-jafe bii nag li ko indi ci xeet wi indi ko ci société bi mooy topp ay bidaa ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw ci jamono waroon a yem ci alxuraan ak sunna jaamu yàlla ci sunna ba faatu jot ñu faatu defuñu ko ñu ñëw xotti fi ay yoon ci ak dëgër fit naan yonent bee leen feeñu ci ginnaaw xur yu jox leen ay werd ak yonent bee leen feeñu ci puur bi jox leen ay tarixaak yu kenn xamul ñu dem ba loola noona tey def benn influence ci askan bi répété wu ba mujj gi mu nekk mbir yoo xam ne lu yaatu la international foo toll ci àdduna bi da ngay dégg seeni bagage muy ay biddaa yu tasaaroo ñu wutal ay bis biddaa yooyu wutal ko ay xew-xew di ko réyal di ko taaral ba xeet wi tey ñu baree bari sànku ci la taxoon yàlla bind leen ñu wàcc ko muy jaamu gi leen yàlla santoon ñu jaamu ko léegi au lieu ñu jaamu yàlla mais ay nit la ñuy jaamu mooy lii ñu gis nii ay nit ñoo xam ne dañuy sonn ci togg sonn ci ay déplacement sonn ci ay rendi ay nag sonn ci ay gasi pax sonn ci liggéeyal ay doomi aadama sonn ci ruuji tool sonn ci gori garab sonn ci taxaw di ay kuréel di yuuxu ba bët set sonn ci bale ay pénc sonn lu ne ñu daj ko bal sax di faatu ci ay bisi bi daa seeni bakkan di ci des ñuy déplacé wu dëkk ak dëkk ci ay nit ñoo xam ne ay fukk ki juróom la ñuy dajale nga xam ne boo leen xoolee seen feebar yi wér-gi-yaram sax amuñu lu ko faj waaye bu bisi biddaa yooyu jógee ñëwee ñoom ñëpp ñu jóg loolu de ñi ko fi créé am nañ responsabilité bu rëy ci kanamu yàlla ëllëg xeet wi nag daal di ciy jaare ñu bari réer ci jàngatuñ alquran nam ware jàngatuñ sunna nam ware xamatuñ seen mbiri diine lan lañ xam topp benn waay ba yegg ak nit ñi ci ñun lépp suñ lépp waa jooju la koo xam ne laata ngaa judd faatu na participer wul ci sa dund lu toll ni aw yuut boo nelawee yuut gi génn ci yow di wadd waa jooja participer wul lu toll noonu ci sa dund amul maqaamay defar lu toll ni aw yuut waxuma laa nag yeneen matières yi nekk ci sa jëmm ci mais yow da ngay daal di jël bëgg a jël sa lépp wékk ko daan ni sama lépp waa jooju la te yow miy wax loolu sa comportement amul lenn lislaam lu ciy feeñ mënoo alxuraan xamoo sunna nan war a jaamoo yàlla xamoo ko buñ la bettee ne la nangam ci diine ji mooy lan mënoo koo wax fa ngay mujj rek mooy man sama lépp diw la fii la biddaa toll ci réew mi mooy sànq xeet wi réeral leen ba dem ba da leen di génn ci diine ji sax te duñ ko yëg parce que ñu bare tey ñiy dem ci bisu biddaa yooyu tey seen dal ya ñuy nekk mën nañ faa nekk ba jóge fa téeméeri nit yoo gis juróom ya ñoo ciy julli wala juróom benn ya ñi ci ëpp duñu julli parce que jàpp nañ ni comme yaa ngi ñëw ci bisu biddaa bi yaa ngi togg yaa ngi yàq yaa ngi solu yaa ngi sumeeku sëriñ baa ngi ñëw yaa ngi raam yaa ngi bërëngu yaa ngi joxe ci xaalis ba nga yor amul benn problème li nga war a def yëpp def nga ko
gannaaw ñëw nga sëriñ bi gis na la togg nga yàq nga rend nga aw nag mbaa indi nga ay ceeb joxe mbaa diwlin mbaa leneen ak leneen yow garaawut yàlla gërëm na la parce que sëriñ bi kontaan na jàpp nga ni loolu mooy jaamu yàlla gi fekk yàlla daa am yoon wu mu wàcce ci yow jaar loola ca ni ngay jaamoo yàlla yoonu ab sëriñ nekku ci ay rendi naga ki toggi ceeba ki bërëngoo ko xalangoo ko daanoo ko gori garab ruuji tool ak yooyu yëpp ay naafila la bu dee fekkente ni da ngaa dem ba am temps pour def ko dem nga ba yàgg nga sentir da ngaa war a jënd aw nag rendi ko ngir nit ñi loolu naafila la nga jox ko nit ñi ñu lekk yàlla bindal la tuyaaba am na benn waay bu nekk fële nanguwul tàng waaye yor nay tool mu woote ruuj wala mu woote toppaat wala buddet wala mu woote ndéqi wala raadu wala ñaareel nga dem fa loolu day naafila la kon naafila wërta mën a tax nga bàyyi farata kon yii ñu fiy def yëpp di baas ak di balay mbedd ak di ngaccim ndox ak di sulli ay kanaal ak yooyu yëpp ay naafila rek la mënta nekk farata boo ko defee te jublu ci yàlla kase ñu bindal la ci tuyaaba boo ko deful doo ci am benn bàkkaar waaye julli woor natt azaka dem màkk yii ay farata la ci jaam bi su ko jaam bi bàyyee day alku su ko jaam bi bàyyee day tax mu torox su ko jaam bi bàyyee day tax yàlla mere ko su ko jaam bi bàyyee day tax mu dem sawara te ñaata junni sénégalais tey ñoo bàyyi julli bàyyi woor bàyyi natt azaka bàyyi dem màkk bal yi xaraam sax ñu cay tàbbi ña nga ca njabar ma ña nga ca xeesal ma ña nga ca bokkaale ba ña nga ca biddaaya ña nga ca yu kenn xamut waaye lépp dañ koy jël généraliser ko wékk ko ci turu jenn waajoo xam ne faatu na bu yàgg ngir lan ngir ni moom moo fi woote bisub biddaa ba nit ñi topp ko ci lii mooy danger bi biddaa am fi mu toll nii xoolal waa biddaa amuñu seen biddaa yi doo gis ñu tudd ci benn nituk sunna xataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ay quelques personnes ñoo koy tudd ci moom mais biddaa yeeg yu bon yaag caaxaan yaag yëpp dañ koy wiire sëf ko waaye biddaa jooja woote woon mbir ma loolu mooy danger bi biddaa am sunna nag boo koy tudd mënoo tudd ñaari baat te tuddoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que sunna la fi indi kon lii mooy tawfiixi sunna waaye lee mooy danger biddaa moo tax biddaa lépp lu bon lu mu mën a doon bu ko ña nga woo bañ wuyu si la buñ ko defee ba pare yow la ñuy tudd dañ naan diwa waaw diwanu moom diw leen yaakaar lépp diwa loolu ngay dégg moo tax yàlla noonu yàlla musal ci biddaa ak di woote biddaa danger bii fi la société bi toll mooy topp ay nit jox leen seen waxtu yëpp waaye la tax yàlla wàcce woon leen mu daal di leen di réer ba boo leen toppee di leen laaj ay quelques baat yoo xam ne yu ndaw la ci seen mbiri diine mu am importance lool duñ ko xam waaye dañuy wëlbatiku waan naan la lépp diw la yàlla nu borom bi tabaaraka wa taala musal ci biddaa ak topp biddaa wallahu aalam